بسم الله الرحمن الرحيم وقال نسوة في المدينة امرأة العزيز تراود فتاها عن نفسه kon nu bàyyi ci xel ñu bàyyi ci xel ci kaw bañ di tànnal suñu bopp ku am kilifa du tànnal boppam waaw te téere du jàngale téere du jàngale kilifaay jàngale waaw téere du jàngale kilifa mooy jàngale waaw moo tax Sëriñ Babacar Si wax ni ñaari kaddu yu ma nangoo ci làmmiñu Maodo moo ma gënal jàng téere yi ci daara ji yëpp te wax na dëgg ndegam yonent bi ni mu dégg arab ñu wàcce ci moom alquran te ñu ni ko bul gaawantu seetal lool parce que buñ ko giidewul du dem waaw wala kilifa moo gën téere kilifa moo gën téere yàlla xam na ko laysa fil kutubi wal qaratisi ilmun ليس في الكتب والقراطيس علم إنما العلم في صدور الرجال kooku loolu la waaye nun nag xamuñu ko bu nu jàngee tuuti rek daal di yar sikkim waaw wallahi ndeysaan bu nu jàngee tuuti rek daal di yar sikkim daal di wut kaala te fekk sotteegul de waaw lu mat a bàyyi xel la parce que ñun gis nañ ci lu ne gis nañ ci lu ne gis nañ ci lu ne laysa fi lkutubi wal qaratisi ilmun innama al ilmu fi suduri rijali waaw innama al ilmu fi suduri rijali waaw bi ñu koy bind ci sama àlluwa booba xale bu tuuti la wallaay ndeysaan yàlla dogal nu gëm ko nu dégg ko gëm ko nu dégg ko gëm ko waaw mu mel na kon yonent bi dañ koy càmbaral entourage am waaw ba benn baadoolo dootu ci nekk waaw dañu koy càmbaral entourage am ba benn baadoolo dootu ci nekk lu ko mooy liggéeyam yàqu waaw te kooku baaxul mu mel ni kon nag nu bàyyi sunu xel ci sunu bopp waaw bàyyi sunu xel ci sunu bopp ndax bu ñu amul woon yonent bi kenn du ñu interpréter philosophie asamaan bu ñu amul woon cheikh kenn du ñu interpréter philosophie yonent bi bu ñu amul woon Maodo kenn du ñu interpréter philosophie cheikh bu ñu amul woon Babacar Si kenn du ñu interpréter philosophie Maodo waaw loolu mooy li ci nekk tabarkal am na bés fekk ay nit dañu daan daje ci kër diw ca catu dëkk ba di waxtaan gannaaw timis kenn ku ne di wut koy donnal yonent bi waaw ñuy nëbbu jamono timis di def réunion foofa ku nekk naan loo xam ci Abu Bakar kii ni loo xam ci Ousmane kii ni loo xam ci diw ndeke ñu ngay wut kenn ku ne koy féeteel waaw
te boo féetee rek àdduna tukki kenn rek moo mat a féeteel mooy yàlla mi la bind waaw kenn xamul yonent bi ni mu daan yare waa këram te kenn xamul woon ni yëg na lool kenn xamu ko mu xëy suba rek génn julli suba ba noppi génn waxtu la bu neex a neex waaw waxtu ba jullee suba ba noppi génn waxtu bu neex la waaye am na ñoo xam ne nag dañ cay nelaw waaw moo tax rek taxu ko baax torop mu génn Aboubacar topp ko Omar topp ko ñu àndandoo di doxantu ba tollu kër ga gaañi defe réunion timis di wut ku doon nag ku doonul waaw boroom kër ga génn gis leen ñoom ñett mu ni du ngeen ma may dugg si te bu ñu duggoon kese rek àdduna tukki parce que dina saxal seen daje timis ya waaw ni ngeen may ma dugg si rek ndax xam naa ni seen gémmiñ dara duggagu ci ñu dugg mu jox leen tàndarma ñu lekk mu jox leen meewu gëléem ñu naan ba ñuy génn Sayyiduna Abu Bakr moo jëkk a génn jox ko loxo ni ko jazakallahu ana xeer yal na yàlla fayal nu la yiw Sayyiduna Umar tegu ca ni ko jazakallahu ana xeer yal na yàlla fayal nu la yiw yonent bi ak si jox ko loxo téye loxom yow gis nga teraanga bi nga nu defal bu ëllëgee daa ko justifié ci sa kanamu borom summa la tusalunna yawma idin ani naim waaw Aboubacar ni yàcc Omar ni yàcc waaw ñoo xam ni yëf yi dafa am borom waaw yëf yi dafa am borom waaw waaye ba tey loolu dafay am ci mbooloo dafay bari ñuy tànnal seen bopp te boo tànnalee sa bopp rek daanu waaw parce que li ngay tànn moomuloo ko waaw li ngay tànn moomuloo ko da ngay nekk naafeq rek mën a tànn waaye booy tànn loo moomul te ka naafeq nga ça il faut le dire waaw ba moo tax loolu li ci yonent bi daj kenn mësu ko daj ci dénoncer ñi ko gën a jege te yàlla may leen daraja parce que ñi am daraja bu ñu dee sa entourage te amuloo fit doo leen dénoncer mukk ndax da nga naan damay ñàkk mbooloo te mbooloo du jëriñ nit yàllaay jëriñ nit waaw loolu mooy li nekk waaw alladina qala lahum nnaas inna nnaasa qad jama'u lakum faxshawhum fa zaadahum imanan wa qalu xasbuna allahu wa ni'mal wakil waaw moo tax lu mbat a bàyyi xel waaye nun comme ay lompoñ lañu ñooy tànnal suñu bopp waaw ndax lompoñ moom lu ko neex def waaw benn bés jigéen ñépp daje nañ woo Sayyidatuna Fatima ni ko waxal ci sa papa waxal ci sa papa waxal ci sa papa xale bu tuuti bii mu topp rek ñu di ko wax Aïcha nga xam ne juddoogul mu fexe ba confisque sa dund baay bi rek waaw te juddoogul asungu ne la demal wax ci rek xol bi fudd ñu ne ko ay Khadija moo dimbale sa baay ba mu agsi fii kon nag bul nangu xale bu tuuti rek confisqué dundam Aïcha mu dal di xol bi jóg muy seeti papaam pour wax ko dëgg waaye fekk fa Aïcha mu ni kon bu ma ko waxee dëgg damay jëw Aïcha wala ma rambaaj te yi ñaar fa su ma ko yéene def ci sama dund
dafa mujj bàyyi ba Aïcha ñëw yonent bi suwoonu ci pooju Aïcha mu ni ko góor gi ñëpp ngi ci sa kaw mu ni ko ci lu deme nag mu ni ko xale bu tuuti bi confisqué sa dund rek ñëpp ñàkk mu ni ko innaha la sadiqatun li abik mu ni ko c'est une copine pour ton papa yam foofa rek wax nañ ni keroog Sayyidatuna Fatima yëg na nu mu nekkee doomu yonent bi nu mu ko mësul yëge mukk waaw keroog Sayyidatuna Aïcha yëg na nu yonent bi nekk copain ci façon bu mu ko mësula yëg mukk muy benn couronne bu lamb ñaari bopp waaw pour wax la li mu daan daj parce que fi mu àggoon ci ñor la kenn àggul waaw te nit ku mel ni moom xam nga arab dafa naan kilifa sangam njabootam lam yasuqu gubaara kilifa sangam njabootam xotti wuñu pëndëm te koo xottiwul pëndëm doo ko seen am na kilifa yoo xam ni seen njaboot du xotti pëndëm ndax raw gu metti rek waaw ndax raw gu metti gu muy raw entourage loolu ki ci jëkk mooy yonent bi waaw su ko defee ci biir loolu mu nekk ak ñoom ci façon boobu di leen yar ba tabarakallahu waaye terewul buur bi itam position yi muy jël kenn mënu ko ci jële nanguwul chantage ci entourage yu yonent bi nanguwul manipulation ci entourage yu yonent bi waaw daf ko wax bu wér ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا فيفيا te entourage kilifa yi bu ñu ko dul segg noonu rek àdduna tukki mais borom bi nanguwul kenn def chantage yonent bi nanguwul kenn ku ko manipuler parce que itam dañ koy yàqal moom borom bi waaw moo tax mu teel ko wax yonent bi